yalla jamu yalla jëf ju baax lool rek fi leen neeku lu ci lepp ku am joxol ay ando ci biiram doote wop doote rag doote jaxle doote bari finna doote da ngay di wey te do xam fo jëm la nga am do xam lo koy def amul ben ñariñ li am ñariñ moy am yalla yaakar ala xale ëlëk lool nak gëm gëm rek wa gëm rek jam gëm jam jëf lu baax jaxle